baxdal hasbala wa baxdal basmala wa baxdal hamdala wa baxdal hawqala. maa ngi déglu ku tedd ki ba xam ñii fu ñu jëm ndegam da leen fii tegaat wala danaan nañu dem. en tout cas lu ciy dëgg nañu jël teg fii li ko doonul lu mu fees nañ ko jël teg fee. bu fekkee nii ñuy doxe ñoom ñi fi nekk tey mooy continuer kon nga la ñun ak ñiy sàmm ak bay doon na baax lool buñ mënoon a soppi aw doxalin wala sax ñu far toog noppalu te jox keneen. man de am naa ñoo xam ni dañoo jub am xam-xam tey du man rek bari nañ ñi fi jub am xam-xam waaw man de am naa ñoo xam ne dañoo jub am xam-xam tey du man rek bari nañ ñu fi jub am te am xam-xam ñoo xam ne dañuy nangoo topp waxi ku tedd ki mais pas waxi weddi yàlla mbaa waxi ku sànku ki. dëgg la président Macky moom sax day jàmbaar waaye ñi mu àndal du ma ne duñu jàmbaar mais de nii ma gisee mbir yi sama xel dalu ci te itam fen li koy niru ma fekkee bokku ci. waaw man nag Macky li ma koy wax bu kenn yàq liggéeyam ndax ëllëg mooy rendre compte ca kanamu boromam. Karim Wade ak i Khalifa ki keneen ak i keneen am na ñu fi dëng de ñoo xam ni kenn jàpp leen ku déglu woon ku tedd ki ku ko tooñ da nga koy baal ndax day tax mun kii rek na kiir duñu la laal. assalaamu ala man ittaba al huda.